ne doole moy liggey xol moy liggey xol moy tax nga yaatal mbir be yalla ñu fekk la ci barkel ko be ñeneen ñu bari bari xec ci yaangi dega so mère ba xal li nga wax dafa am solo lool la la bëgg ba xam nga gune legi fim nekk ni xalé legi ñepp bëggu nañ dara ñepp bëggu dara so amé xol képp ko fi tok ñom ñepp ñu ngey sey kenn nekku ci ñi ko xamné sey deg ñu ngey try fim nekk ni ku nekk sa jëkkeur doole bi bu defut ni yow mi nga xamné yaangi foratu te yow jigen nga yaangi deg jambar jigen nga daw ci mun ci am touti bo ci amé touti nga ne xara ma daw dug ci bir marché bi ma forat gis nga profit touti yudde tendala si bokoy tek wer bu nek tendala si ñaata la wer bu nek 300 300 dala si bobu boko bolé ñetti wer ñenti wer lolu ñaata la 900 du 900 te mën na am tay nga tek 20 ele nga tek 25 gannaaw ele nga tek 50 gannaawati ele mën nga am 100 dala si nga diko tek lolu yeb sa xol be mo la ci dugal deg lolu yeb sa xol bi mo la ci dugal ndax dama gis ci diw gis nga biñu démé ci xew bi lim sol mané dama ko bëgga sol diw lim doon maye man tam dama ko bëgga maye lim def ci bir négam bi dama ko bëgga def ci suma bir né lim solal moromam mi lolu lay domam mi lolu lay solal suma bala ngay dem di ñaanantu di lebantu eketil sa doole nga daan sa doole sa xol bi ñang ci liggey bi nga tiyé ci liggey bi nga japp ci njaay mi den bu bor sété bul xelat dara tejal sa neeg bi nga dem wanakul ak boñé talal sa añ jëlal sa balé demal balé sa neeg fobéré bému set tek sa ñaar yéré fété bému set wé bu jant bi soy ko o bu ñew wax jabar jigen yépp waaw fekk sangu nga be paré bo amul sa gadi nga sangu be set waaw sol say yéré yu tilim yi nga fotone yi nga bacci won nga solat waaw defar say parté bu bër sété yaangi xilat fo wara dem malako wax nga dawale bul lepp de té la xey gudde ak wacc bul lepp de waye sa alal li nga am ci jambaré jigen yi nga diko foratu diko daané waaw diko daané bu yagge di nga jog taxaw malako wax bala ngay démé banti weñ doxale banti banti dugul malako wax boy dox ak mom ngay dem ak mom ngay sox ak mom bu yagge di nga japp ci weñ bi way malako wax bo jappé ci wéndi wéñ bi ékéti nga ko ci jog nga ci kaw ya nga néne nit ñang lay seen wallahi diiw mu gané ah diiw dé lu doon def ki dé daf doon foratu waaw ci marché bi tay man mi nga gis ni bo gisé tay ma tok waaw man xamna li tax ma tok waye man heure bi mën na am nga fekk ma fi mën na am doma fi fekk ma nga ci bir ma nga ci geej gi ma nga ci marché bi fajar nit ñi bu ñuy nodd fekk man jog na dajé na su may par ma dé ñoy jambaré dégg suma démé suma ñé dama jaay bé 2 o'clock waaw ma dem galasé suma jëni té no suma ndawal indi ñew togg bamu ñor tégal suma jëkkeur mu lekk ba biir bi fess ma jëndal ko ataay ak suku mu naan dé xolam sét ber ber suma jëkkeur bi la ko tégg di waaw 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 la ilaha illa allah lutax nga bugal ko suma pa bob dama daf man man nop ko ñaar na wal waaw waaw mi defante be mu bax masuta mer masuta mer te du mer masuta mer te du mer gis nga xalé tamit buñ topé lolu buñ topé lolu suñ tank bi duñ massa son mukk bi aduna jeex sa jeuker bu am jappalé ko jappalé ko bu baax mu jog bu ko xen xeb bu nang ken xeb ko te yow tamit bu la xen pour ma dem lebi duma ko lebde waaw duma ko lebde suma xol bi la moma yob suma gise nit ñi di rocc mbu ma dem rocc ma dem jaay waaw buñ amé dara ci ma am tala wa yow bo ne do def lolu damay tok ne ni ku ñew mané la may lebal yefi gor yefi jam la du yefi gor am ngo lolu motax gune nañ jappalante kon ka ñom seen mami ño bop ndé ak bay okay ñun nit dañ bok ak yow yow sa bay ñun suñ papa okay xolal li rek
sa bay man buma ko ci wax sama yaram sa dafa daw deg do ta gis nga aduna ñun ñoo bokku mère bi tok man bokk na ak yeen ki suñ moy suñ mag bu jigen man fi kafo bi la bokk mo do mo sa ñoo papa ñoo nek ben keur mère bi moy suñ mag lolo tax dama ñewé fi lolo tax ma wax né ni ma fi gis neexna ma yeen da ngeen warona xaar waye gis nga biko sof lolu do len xaar parce que li ma fi gis moma doy man dama bëgg ku bolo dama bëgg ñu yërmanté dama bëgg ñu bëggante dem ben yoon pour ñepp jëm ci kanam li ma fi gis ni bu len ko bayyi muk gën len ci yoka gëne na jappalante té dama bëgg ngeen liggé def fi lo xamné bëgg nañu jël exemple as yeen sen kafo bi bu doon exemple ci bir jambaré jigéne mère bi xamna jambaré jigéne la ki mère bi dégg na jambaré jigéne lim wax ni mom moy ñun parce que man tam mité tok fi di wax ak yeen sama jëkkeur sama xarit la moma jappalé be tay ba mëna dem ci biir réew mi yépp pour mëna taxaw fi di jappalé jigéne suma jëkkeur Seyna ak mom ñaata at mustamer bu suma saga musuma wax lu ñaaw lo tax man tam ma am jom bima ko waxé né dañ wara jëkëti jigéne yi mune ah lolu dé lolu problème liggéey bu maga mak la mané ko amul lu yalla manut mune ma kondok nañ jox jappalé jigéne li moma indi fi ni c'est ci wawam lay dem ci cadeau lay dem ak ma ngi sante yalla bu baakha ba ma ñeu fekk mère bo xamne mom tamit won nañu genn nañu gëna jappalé suñ sey wi genn nañu jappalé suñ bop ñu gom suñ bopa taxaw suñ bopa tay ku déggal li nako def ci suñ jambaré jigéne ku ko dégga nga jàngé ci parce que li moy adina ak jigéne yi nga bari dañ dem be faté ñom ñoy kan nit ki ngor yoy yaay ngor liggey ak la nga man ak fa nga em fa ak la nga am nga sox ba dem ci kanam lolou moy liggey jambaré jigéne so tay fekk nañ fi jambaré jigéne bo xamné contane nañ ñu koy ñaanal yalla nako fi yalla bayyi yalla may ko fangu gudd ak wergu yaram may ko katan bi mu continuer liggey yeen tamit liñ gis mu doon reference pour yeen ñep yeen tam ñun tam elek yalla suñu doomi tok diko waxante ñomi neen yalla sama doomi tok liggey ak yeen yalla sen doomi tok liggey ak ñun liggey jambaré jigéen yi yalla ñu suñu doomi wuttu ci liggey bi continuer su ko defé ñu wax né ñun product of jambaré jigéen tay so gisé ñu melni product su ñom su ñëkke ci office yi wala fuñ mëna nekk su jambaré jigéen ñoo taxawé nañ jappalé jambaré jigéen